أسير ما لبيه نسير وزناني هناك أسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Omar Bousso mi xalifa Serigne Mbacké Bousso di leen jotal ay cantam ak ñaanam ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci pencum Serigne Mbacké Bousso mi nga xam ne fii la doon jaamoo yàlla di liggéeyal Sëñ Tuuba. ngeen dégg waxtaan yi weesu yëpp ay jaar-jaaram la ca xaj ci waxtu wi ñu wax ko ca, la ca des muy gëstu yoo xam ne yii téere yaa ngi fi waajal nañ ko ba lu ci waay soxlaa xam bu dikkee njaboot gaa ngi fi nañ ko ci defal lam ci bëgg. Sëriñ Omar moom nii nag nga xam ne moo ma jox kàddoom di ma jotalloo ay kàddu nga xam ne yi la ca jiitu mooy sant Serigne Sidi Muxtaar Mbacké alxalifatul aam lil muridin di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi damay ko wér yéene yi mu yéene ci yoonu Serigne Touba sama borom may ko mu defa ko ni mu ko bëggee ba defa ci lu kawe njortam. amiin yaa rabbal aalamiin. di jotal ab nuyoo moom Sëñ Omar ñu jëm si ci Sëñ Muntaxa Mbacké bi nga xam ne mooy jawriñu Sëñ Sidi Muxtaar di aw royteef ci pëstéef ak bëgg Sëñ Tuubaa ak doxin wu rafet. ñoo ngi koy ñaanal moom itam ak wér ak wu yàgg. Sëñ Omar ne moom itam mi ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi jox ndigal mbooloo mi nga xam ne ñoom lay bëgg a tudd ak ñi ma ci tudd jox leen ndigal ñu taxawaay bii ci waajalu màggal bi di ko ñaanal moom itam mu am ndam ci loolu yi ko ay magam di liggéeyloo te doyloo ko ci yaakaar ko ci dañu rafet ci njort bu baax am ci xel mu dal ci ne insha allahu yàlla dana ko ci may ndam. di nuyu Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma di ko ràññiku ci tool bi di ko ràññiku ci liggéey bi di ko am pas-pas te topp ci ginnaaw ay waajuram noppal leen ci yu bare moom it ñoo ngi koy nuyu. di nuyu nag njabootu Serigne Touba gépp buñ ci tuddee ñooñu ñu si ñëpp ak ci biir ñoom ñooñu ñu tudd kenn ku ci nekk li des ci mbooloo mi yaa leen noppal nekkal leen ci li nga xam ne ci lañ leen nekk loo noppal leen ñoom ñëpp ñu doon seen loxo doon seen i tànk doon seen i bët doon seen lépp. mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew nag ñoo ngi beral ab nuyu Serigne Moudou Mbacké Sy moom xam nañ ne maanaam karawaan bi moo ko jiite ànd ko ni mu ko àndal mën nañ cee tudd Serigne Xaadi Jaxate bokk ci kilifa yi nga xam ne ñooy jiite rabitatul madaris al quraniya. Serigne Fallou Sy mi ngi ci délégation bi. Serigne Fallou Galas Sylla di ko ñu ràññi ci liggéeyu yoon wi ci leeral ak jotal mi ngi ci jotaay bi ak mboolem personnel bi ñëpp rek ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal
xëy na bu ñu tuddee ñooñu ñi ci des ñu ngi ci biir di leen sant bu baax di sant ñi nga xam ne ñoo yore rajo yi ak télévision yi ndax it balaax bi ci boppam fii ñu toog bu toon ñoom mën na fee bañ a weesu mën naa bañ a génn barab bi waaye ñoom ñoo def seen liggéey bu rafet bu ma sëkk ba fépp fu mu war a àgg biir réew mi bitiw réew mi fépp mu àgg ñoom it liggéey bi ñu yor liggéey bu rëy la ci daawa al islaamiya bi yàlla nañ ci am ay tawfeex amiin yaa rabbal aalamiin te am ci ak jàppandal te am ci ndimbalul Sëñ Tuubaa ak nangoo di leen nuyu yéen ñëpp daal bàyyiwuñ kenn ku suñu lamiñ tudd ci suñu xel tudd na ko suñu war a ngi sant ñëpp li tàmbalee ci kilifa bu mag yi ma tudd ba ci ñii bàyyiwul kenn seen jataay bi ak seen teewaay bi lu rëy la ci moom lu mu yëg la kii ngeen koy defal nag di Alxaaji Mbàkke Buso mooy koo xam ne dafa toll nu nekk ci Serigne Touba taxawee ko wet boo xam ne gii tabaarakallaahu ñi fi doon waxtaan ñëpp wax nañu sunu doom yi ak sunu rakk yi nga xam ne ñoo fi doon wax doom maanaam wet maydaan yi ñu war a wax yëpp wax nañ ci ba tax na jarul dellu waaye kon moom mi ngi leen di sant bu baax ñëw gi ngeen ñëw fi moom xam nañ ne jëmmi Sëñ Mbàkke Buso ngeen di xayntu ci moom ba tax na xolam bu sedd akuk cantam akuk ñaanam lu ñuy mën a misaal la waaye mu ne suti jot dayam kon ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di ñaan liggéey bii nga xam ne yéen a ngi ko tàmbali te fii bokk ci barab yi jëkk bu ngeen fi jógee dem ci yeneen barab yi ci des yàlla na leen yàlla defal jàppandal amiin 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 defal leen ci yombal amiin defal leen ci tawfeex te Sëñ Tuubaa gërëm ko amiin yaa rabbal cant daal ci cant la mën a tàmbalee ci la mën a yem waaye suñu woon sant na ñëpp sant na mboolem waa dëkk bi it na ndax bi mu wootee ñëpp wuy si nañ ko sant na it rakkam yi fi nekk yëpp ak doomam yi kenn ku ci ne wat nga ko war a taxawee ci li nga xam ne moom la woote ñëw nga ci wuy si nga ci def na ko nañ la ko sant ñu yore waxtaan yi wax nañu li ñu war a wax te rafet na mat na ñu leen di sant di leen ñaanal di am ci ñoom yaakaar ñu jagleel ak cant sëñ Abdourahmane Niang mii nga xam ne mooy xalifa ci kër sëñ Mouhamadou Lamine Niang sëñ Baara Niang soxna Xari Buso mi ko jur ak sëñ Mbàkke Buso ñoo bokk lépp sëñ Mbàkke Buso moomu sëñ Mouhamadou Lamine Niang moomu moom la sëñ Mbàkke Buso defoon muy ilimaani Gede fekk naa ci ak kilimaanam ak si lëf ndax mooma jàngal alxuraan naafile weeru koor ni mu ko daa defee bu ko fekk mu ne su la ko wax ci profetaay kon sëñ Abdourahmane moomu ñu ngi koy sant di sant mboolem ñi nga xam ne ñooy askanu Buso bi yëpp lu bokk ci sëñ Buso bi lu bokk ci saa Buso di sant mboolem dëkkandoo yi di sant mboolem taalibe yi di sant mboolem koo xam ne kii def nga sa loxo ci liggéey bi li ay loxo koy def waaye benn loxo du ko def yéene ji ci sëñ Omar mën a am kenn ku ne jàppatoon fa nga war a jàpp def la nga war a def du agsi fii mu agsi du mel nii mu mel kon nag sant na bu baax njabootu Sëñ Mbàkke Buso yëpp sant nañ bu baax ku fi teewul ku ne sa doom teewul na fi mbaa sa sët mbaa sa jëwlin mbaa ku jógee ci sa kër koo xam ne yaa ko yabal kon nag loolu mooy kàddu yi nga xam ne mooy doon jógee ci Sëñ Omar di jëm si ci yéen Sëñ Moodu Mbàkke ak mboolem ñi nga xam ne yéen a ànd ngeen jotalal nu sëriñ bi bu ngeen demee kàddu yi santal nu sëñ Sidi Muxtaar santal nu sëñ Muntaxa santal nu sëñ Cheikh Bass santal nu mboolem ñi nga xam ne ñu njabootu ko Sëñ Tuubaa